li mooy ascenseur yi nga xam ne moom lañuy def ci immeuble yi ak ci këru liggéeyukaay ngir mu yóbbu nit ñi ci étage yi kawe yi nekk ci kaw a kaw. En 1800 la ingénieur yi commencé yokk étage yi ngir mu gën a kawe. comme ni nga ko seetloo étage yi yëpp benn tolloo ci ak sa morom guddaay étage yi moo tax ñuy def ay ascenseur bu dul lool day jafe lool nit di dox di yéeg ci kaw ba àgg ci étage yi gën a kawe. yéen dëkk droit la boo tabaxee étage yi kawe nga def fi ascenseur. ñu bëri ascenseur lift lañ koy woowee mais tur bi gën a siiw mooy elevator. nañu xool partie yi gën a am solo ci ascenseur bi li lañuy woowee shaft wala hoistway mooy diggante bi ascenseur bi di jaabante. di elevator pit mooy bi ascenseur bi bu ñëwee fi muy toog ak cabine bi nga xam ne mooy yóbbu nit ñi di leen yéeg ko wàcce. lii mooy weñ yi nga xam ne ci la ascenseur bi di jaar pour yéeg wala wàcc. parfois dafay am lu ñu tuddee guide rollers mooy pono yi ànd ak moom di demaale pour yéeg. am na ñaari xeeti ascenseur benn baa ngi tudd hydraulic elevators benn bi tudd traction elevators. traction elevators ci kaw lay nekk di xëcc cabine bi mu yéeg ko wàcc. hydraulic elevators ci suuf lay nekk di buux cabine bi mu yéeg ci kaw koy xëccaat mi wàcc suuf. waate lépp ci vidéo bi traction elevators lañuy waxtaanee. wala ñu xool partie hydraulic elevators moom cylindre lay utiliser ci suuf gi ak lii piston bi day nekk ci biir suuf si ci biir nga xam dina gudd ba dina mën a buux cabine bi mu yëg ci kaw air bi. buñ gënee jege dinañ gis benn machine bu fees dell ak pétrole bi ñuy woowee pump unit. ascenseur bi bu waree dem ci kaw pétrole bi day jaar ci tube bi laa dugg ci cylindre bi. pression bi laa di buux piston bi mu laa di yéegal cabine bi ci kaw air bi. hydraulic elevators ñu ngi koy gis ci bâtiment wala immeuble yi nga xam ne seen étage yi bëriwul ndax ñi cylindre bi toll ak pression bi day jafe ñuy pousse cabine bi ci kaw bu dee étage yi dafa bëri. ñu dem ci traction elevators ñu ngi koy utiliser ci étage yi nga xam ne dafa gudd. yéen si dëkk yi am na ay ascenseurs yoo xam ne day yéeg ba 100 étages ku World Trade Center bi terroriste yi attaqué woon mais nañ jël 4 étages pour gën ko mën a expliquer. ci kaw a kaw fa la machine bi xëcc ci cabine bi nekk ak moteur électrique bi. moteur bi day xëcc câble yi ci ndimbalu roue bi nga xam ne dafa nduroog poli. ci benn wet gi la câble bi di jaar dem ba laal cabine bi beneen câble bi ci benn wet gi dem ba laal ci counterweight bi mooy contrepoids bi. counterweight bii di contrepoids bi day juyaloo ak cabine bi bu cabine bi yéeg moom day wàcc. mais lan moo tax ñu soxla counterweight bi bu amul counterweight bi buum gi day teng lool jëmee benn côté te day diis lool daal di jafe bu ñu waree yëkkati wala wàccee cabine bi. counterweight bi mooy tax câble bi du teng ci moteur bi. ni mu koy defee mooy juyoog cabine bi mooy cabine bi di yéeg wala di wàcc. counterweight bi parfois day diis comme ni cabine bi diisee parfois bu ci ay nit yi xaw a bëri duggee mais fonctionnement bi gën a baax mooy buñ juyaloo ñoom ñaar mooy cabine bi ak counterweight bi. mais juyaloo bi nekkul ne chaque jour lay ndax poids wu cabine ascenseur bi parfois day changé. lii mooy control box mooy boîtier de commande moom presque mooy cerveau ascenseur bi moo koy xëcc mu yéeg ci kaw te moo koy wàcce waat. nekkul na traction elevators yëpp ñooy am machine bi. ñoo ànd ak moteur bi ak yeneen équipement yi nekk ci kaw a kaw ak fi cabine bi di jaar ñu koy woowee machine room less elevator wala MRL. ascenseur am na mesure de sécurité yu bëri yi aar ki ci yéeg ba fa mu jëm. machine bi dawal ascenseur bi lii mooy frein yi lii mooy fay machine bi tourner pour cabine bi mën a taxaw benn place. li ci gën a bëri ñeent câble mooy téewandoo cabine bi. yenn saa yi tamit mu nekk 8 câble yi benn bu ci nekk lu ascenseur bi fees mën na ko téye bu àgg fa mu jëm. câble yëpp daggandoo ci ascenseur bi loolu lu raar la même sax bu amee di nga nekk en sécurité ba tey. Mr Otis moo créé mesure de sécurité bi ci ascenseur yi. vers 1850 la Mr Otis laa di créé mesure de sécurité yi nga xam ne moo changé lépp. mesure de sécurité bi jiitu mooy lift spring ñaari pivot arms ak bañ yi nekk ci ñaari côté yëpp. bu ascenseur bi di yëkkatiku pivot arm yi dañuy dindeeku bàyyi ascenseur bi mu laa di mën a yéeg. buum gi bu jékki-jékki dagg ak lu ko mënti dagg lift bi day bësaat li mel ne ñaari loxo mu pivot arm yi ñu dugg ci bëñ yi par mesure de sécurité. lii mooy aar ascenseur bi buum gi daggee mu bañ a daanu ci suuf. Mr Otis dafa wóoloon boppam ba dafa éviter mbooloo mu bëri
di leen wan mesure de sécurité bi mu daal di yéegal boppam ci kaw ascenseur bi mu wax kenn mu dagg buum gi dafa dagg rek lift bi wàcc pivot arm si dugg ci bëñ yi lii def ko defoon pour xamal la ñuy ne ascenseur am na sécurité pour nit ñi di ci dugg dem ak dikk. ascenseur yi tey am na yeneen mesure de sécurité yu bari waaye moom moo njëkk def bu njëkk bi. ci kaw ci la machine bi taxawal ascenseur bi nekk ñu koy woowee overspeed governor. day wëndeelu di ànd ak cabine ascenseur bi moo xam ascenseur bi day wàcc wala day yéeg. ci biir am na ñaari mécanisme yoo xam ne poids plume la bu cabine bi di wàcc dañuy wëndeelu bu baax a baax a baax. overspeed governor bi day wëndeelu bu baax moom it bu demee ba àgg suuf ñaari poids plume yi ñooy taxaw laa di frein ñooy arrêté tamit wëndeelu bi loolu tamit mooy téye câble bi. poids cabine bi mooy naaj levier bi ba levier bi du mën a yëkkati cabine bi. ñaari pince yi nekk ci ñaari côté bi laat koy naaj ba du mën a bouger fi mu taxaw. kon léegi boo commencé ci ab ascenseur bul jéem a forcer bunt bi wala ngay jéem a tëb. bësal bouton d'appel d'urgence yi pour kenn ñëw dimbali la. ascenseur bi am na ñaari buntu. étage bu nekk am na buntu. bunt yi lañ woowee hallway doors. ascenseur bi am na buntu boppam bu ñu woowee cab door. kon ascenseur bi am na ñaari buntu benn bi cab door ak hallway door. buntu bu su nekk warul tijjeeku li fekk cabine bi ñëwul ba taxaw ci buntu boobu ba taxaw ba sës. bunt yi tamit dañuy am ay sensors mooy ay yëgukaay wala détecteur de mouvement bu nit ki jegee bunt yi day ubbeeku automatiquement. ascenseur bi du dem mukk li fekk bunt bi tëjuwul ba sës. ascenseur nekkul création wala invention bu bees. xalaatu jëfandikoo machine di yóbbu dara ci kaw nekkul ay idées yu bees mi ngi njëkk amee woon ci les anciennes civilisations ci 2000. amoon na appareil yu ñu daan utiliser pour yëkkati ay mbir ci kaw air bi comme lu mel ne hoist ak grain yi ñu daan utiliser ci usines yi ak fi ñuy tabaxee mais daawuñ ko utiliser pour yëkkati nit mu jëm ci kaw ndax bu buum gi daggee dara du la tee daanu ci suuf.